ñoon la ci dal leen ak jàmm ñetti junniy milliards ci xaalisu CFA la nguurug Sénégal bëgg a dajale ngir mën a financer phase 2 bu plan Sénégal émergent le soleil national ne démb la ko Amadou Ba mi ilimaani jëwriñ yi wax ci waxtaan wu doxoon ci seen digganteek partenaire te ñu bootu ci G50 daanaka lépp lañ fa waxtaan le soleil national ne Amadou Ba boole na ci rassurer partenaires yi ne leen réewum Sénégal ak dal rek moo fi am enquête yéen kaay ne wàllu hydrocarbure itam waxtaane nan ko fa ba ci xel ñaar gi ci am ci ndorteeg production gi ci njeextalul atum 2023 bi L'As Quotidien Amadou Ba kay jox nay calmant waa G50 dalal seen xel ba ci ni réew mi di doxe Le Quotidien ca sommet ba itam ka fa teewaloon Union européenne laaj na fu rapport bu Covid-19 ba toll ci léexoor ak dëbb li njaagin ci waxoon Amadou Ba mi premier ministre ne ko lépp dina leer te nguur gi noppi na ci lu ne mel lii Quotidien climat politique bi itam waa G50 bàyyi nañ xel bu baax réewum Sénégal di sàkku itam ci nguur gi ñu sàmm dal gi nu xamee réewum Sénégal ba dara bañ koo yàq liy yàq diggante politiciens yi ak ndaw yi moom la l'Observateur xëy di càmbar gëstu bu yaatu la ci Codé Badiane def ci xalima mu ni xamal ne diggante ndaw yi ak way politique yi du saf ne way dencante yu dem ci lune de miel ba dellu si neexaay ba ay fan rek lay def benke ñenke gi dal di tàmbali mu ni ndaw yi dañ lay xeexal jàppal la tànk gunge la ba ñu fal la waaye nag dunu la may lu toll ne tarfatal ay ni li ko waral nag journal Futurs Médias bi nee na coono yooyee ñu bari ci way politique yi dañ ciy boole digee luñ dul def ñàkk a wax dëgg ñàkk a doxal yoon te ñoom ñi nekk ci làng gi xam nañ ci dara li nu xamagul ba tey kay moo di fan la Idrissa Seck jëm Walf Quotidien lu ci mën di am daal ndaamal Kajoor moo ngi wéy di andi coppite ci parti bi mu jiite di réew mi Les Échos yéen kaay ne dëgg la gannaaw Yankhoba Diattara Idrissa Seck tekki na ndombal tànkul Mori Gueye ak Penda Ndaw journal bi ne Mori Gueye moom li mu jege lool Yankhoba Diattara bokk na ci li ko daaneel Papa Amadou Fall nekk journaliste analyste politique ci Source A ne diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck ba ci Yankhoba Diattara lépp politique la te nag Yankhoba Diattara pion rek la ci acte bi mu tekk keroog ba mu demee kër Idrissa Seck deful lu dul déstabiliser ko xel ñaar daal di juddu ci moom l'Observateur ne moom gisul loolu yokku ca ne mburoog soo mi jëmoon ci nëpp ba tey manees na koo jëfandikoo yéene kaay Rue 15 angle corniche bi ne la tax ñu wax ko moo di ne démb jiitu réew mi di président Macky Sall dalal na jigéen ñi bokk ci parti réew mi te li ci gën a bette moo di seen njiit di Idrissa Seck moo jiite boobu la délégation foofee te fa la njiitu réew mi di président Macky Sall xamlee ne tey la gën a dëggal àndam ak Idrissa Seck Sud du Quotidien moo tax ba élection présidentielle yu atum 2024 fukki weer rek a ci des waaye ba fii dara léeragu ca ci kan moo ca war a bokkam déet juróom yi ci gën a ràññeeku kenn xamagul fan la ñuy teg seen tànk Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko te am lan tekk yoon ba tax seen ëllëg lëndëm njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall moom mbiri ñetteelu mandat moo ko baare ca looleet ca lay am jiixi jaaxa Idrissa Seck moom di woy ci maninam bankul tànkam tàllalu ko Babacar Ndiaye bu tinki tànk ci Vox Populi ne ñetteelu mandat xaw ma dina amam déet waaye nag li nu war a leeral fi mu toll moo di mbirum parrainage bi journal L'Info ne li leer te wóor daal moo di ne mbirum ñetteelu mandat président Macky Sall rek fi mu toll moo ci mën a wax lu leer li nu war a leeral kay moo di jaay doole gi am ca SETER libération yéene kaay ne njiit ya fa nekk ñoo jàppe doomi Sénégal ya fay liggéey di leen traité nu mu leen neex jaay doole ñàkk respect xuppaate ak def lu la neex lan dëkkeek ñoom lii tax ba ñoom liggéeykat ya ñu tàmbalee fippu ak xeexoo gi am ci nappkat yi moo yitteel journal Bës Bi Le Jour yéene kaay bi ne bi ci mujj moo di bi dox ci diggante nappkat yu Kayaar ak yu Mboro te itam mbir la moo xam ne si yàgg na ci réewum Sénégal lii tax ba yéene kaay bi jàpp ne ndax nguur gi duggul ci mbaale nappkat yi feetuk pak ci la nekk turbine yéene kaay ne gannaaw ñeen fukki fani koor église bi moo ngi màggal yonenti yàlla Yeesu Kirista lii quotidien ne feetuk pakuk ren gi moom yombul benn yoon ndax nga lax gi li koy defar muy buy bekk suukar sekk tiga dege gi lépp cher